رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا الله الله يا الله dégg nga fan yii xaw ma lan la mais koor gi sama bopp bi day métti toujours. kon moom fay dama métti. man moom boo xamee naa tàmbali di def ni ma daan def. xoolal da nga commencé nga ko ba heure bi nag moom continué ko rek. waaw lu muy loolu man moo ko jëm ba xëy si wax war a liggéey tey maa ngi war a liggéey sama bopp bi di métti xaw ma man lan la dama tàmm café Touba quoi bëgg naa ne si bopp bi xam nga day métti. waaye man lu ma la war a wax sax nag. comme man maa jàmmal. sëñ bi taalibe bi dongoor. ñu ko ak mooy. waaw lu dafee mooy rek ku dof kooku rek te mu ñooñu ñuul rek rek laay te bañ mu soof. ku ma leen tuddal. bëgg dem doon daanu. waaw fekk la fi. ah waaw daanu yoo xam ne fu mu doon daanu. fii ci kër gi naan jigéen. loolu la bëgg na gis seen na doon daan naan jigéen. naan jigéen. kër gi yow. topp ma rek nag. yow ko seex nekk si jigéen. waaw. waaw. Kumba li nga ma wax bu fekkee ne taalibe yi ñoo ko doon def ak yow Kumba kon taalibe yi nëbb na ma seen bopp. da nga maa mën a xam ci ay caaxaan yow. xamal ma la fi ay caaxaan mais man taalibe yi ñoom xanaa ñoom lu ñu sob lu ñu bon duñ la xool seen xel ne si yow. ah en tout cas daal loolu lañ def fi laa toog daal d'accord di waxtaan ak Galaye mu ñëw di daan ñu jël naan jigéen sëñ bi ñëw naan maa ko gën a sonn man nag damaa sonn ci loolu ndax barki démb doo nga waroon sangu ñu di ma yër sonn naa ci nag ñi doon laqale nañ ñibbi mënut maa dëkk ak ñoom nag. man xam nga lu tax boobu ba léegi waxuma sëñ bi xam nga ne mooy sama wasila te man du wax dara ma si teg baat yaa ngi may dégg sëñ bi du wax dara ma si teg baat mais man tey jii bu ma jàkkaarloo ak taalibe bi naan leen dem leen ñibbi loolu kay moo wax sëñ bi ne ko dama ñibbi te sëñ bi yow ginnaaw yàlla bu ma jot a si yow moom la. ah man daal sama néew ci loolu man naa lan génn kër gi daa man. waaw. vraiment ñu ñàkk jom yi moom. oui ça va tey waaw ñu leen tax ñàkk ñu jaaxal. dee naa dee naa de. bàyyi ko Sali diw tamit lay sa biir bi tey bett rek mu nga lekk est nañ ci sëñ bi. wallaay oh waaw. oh oui ça va dee naa lay dee naa. xaw ma dee xaw ma kenn du la fay li ma laal sa kanam bu yaatu bi yow xam nga yow ñàkk jom moo tax nga ñëwaat sama dëkk. lay ñàkk a jom rek. mu mën la ñëw fi. sëñ bi dimbali leen ngir yàlla gën a. dama ko seen tànk. waaye tey sëñ bi lañ soxla woon. sëñ bi néew bi. woo naa sëñ Madou Seye. sëñ bi Madou Seye def reportage woo ko ba sonn def reportage. koo man di woo sama yoon ñëw si sama kër nga ñëw tey. koroog bi ngeen fii mujj li ngeen ma waxoon lépp léegi naa la. lépp dégg nga kay lépp dégg nga. loolu bi def. ay waay jéggal leen ñu may leen ñu rek biir bi rek biiram mooy metti. yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp. foofu rek dugg naa ci douche bi dugg naa ci douche bi dara ñëw may bugg a dee nii rek. billaay. wallay kam dig bële leen bala ma dee. day dee de. ngir yàlla fii non non fii. li koy gàttal nan ngeen dé ji. dé génn na sama kër barke Rasulullah du génn du génn boobu ba léegi sama biir bi day daw gur rek da lay bëgg a dee bu def guru sama yoon nag. sëñ Bata Diouf lay soxla. sëñ Bata génn fi yàlla génn fi yow si mbàtt bi. ay waay. Rasulullah boobu billaay dugg wallaay bu fekkee ba léegi daal kii nga àndal jàpp nga nii. dimbali leen ñu rek ngir yàlla. mu leen. biiram day metti dimbali leen ñu. la ma sama yoon laa wax. oy sam day biram day met la ma sama yoon. tey dugal nga génn gur rek day def yàlla baax na bul ka saa léegi sëñ bi ñëw. sëñ Bata Diouf sëñ Bata Diouf ñàkk du may bëgg a dee. xam nga ne yow bu fekkee da ngaa. oh sama day mënuma tëdd mënuma toog mënuma taxaw lu ma xamal ñaar lay nekk. suñu yoon suñu yoon sa mbaxin nag ko wax ñàkk jom bu mu leen topp si. oy wax ak man de. oy oy eh wuy ma. dimbali leen ñu.
dimbale ma laa wax na génn sama kër. dugal génn bàyyi ma du génn dugal génn. sama la ñëw si na génn kër laa foo jàpp rek day lii de biram bi mooy metti suba ba léegi sëñ bi ñu ñëw fii pour na dimbali ñu ngir yàlla. te dem gur rek sëñ bi ñii dee na ay caaxaan rek moo la yëgal. dee na ak daw koom rek moo tax ñu fi naan dara dalu leen laa la wax. wallaay wanaa dara dalu leen. wallaay wanaa googu bëgg naa nga waxoon ñoom ñu génn sama kër nag. ma di see yow looy metti biir day def gur rek dugg naa ci douze dara ñëwul wallaay bar walla ngir yàlla day man xaw ma yéen maanaam xaw ma dama leen def xaw ma. góor ar wóor faa ngeen ñëw yow ne Ngor garaat yow ne yu leen gaaw doo ñëw nga wéy sëñ bi. lan moo xew fii waaw tamit lan la nan moo ko fii lan la jëlee ko yow biir day def gur rek lan moo war def leen ko naan dugg naa ci xam ko jël gis ma dara mën ko dara toll na oo ñu maay nee naa dëkk na xam nga ne sama àq il faut que naa lay kii yow daal. ñàkk ko trop nee naa am na xamante ne kii si boppam dafa amul benn affaire boo ko def. non bul wax ak loolu maanaam muy wengal mel ni ab xaj. wanal de dem wana demal wana ngeen saw lépp génn voilà jóge ñàkk a wane rek moo ma jàpp. douze laa jóge de waa demal fa ba xam dara ñëw li nga xam ne mën a génn. ooy maay de ñàkk nañ dem trop. ooy bari jàmm yow kay ba nga ñëw fi nga war a ñëw boobu la sax aaji fuñ yow kay dawal rek yow moom antoon rek ba nga ñëw fi nga war a ñëw li nga mën jàll si biir ñii nag bëgg naa ñu gaaw génn sama kër xool léegi sama kër gi rek xool ma gars yi. tey faj kenn ma xamul lu mel yow kay demal rek yamal demal rek demal rek dama doon dégg demal ay waay ay ooy maay dee naa day demal wana li ma la wax loolu rek moo mën a am ooy def ko naan doo ko def na diglu sañ bi. xaaral rek léegi sa aaji faju day war a faj de diglu sëñ bi faj de diglu sëñ bi léegi sa aaji faju léegi nga def ooy dafa war rek sëñ Mbacke Diouf kenn la sëñ Diouf yaanu Diouf gaawal bal day wér na bal bi tàkk na bal ba tàkk na wér na essay nii moom loo yëgati waaw waaw wér nga wala wéroo wàcc jàmm rek jàmm ok sëñ Mbacke Diouf kenn la sëñ Mbacke Diouf ngi billaay sëñ baa ngi waaw waaw sëñ bi sëñ bi de sëñ bi sëñ bi de yow kenn nga fàtte na masala moo tax ma ne sëñ Mbacke Diouf yàgg nga daane sëñ Mbacke Diouf yàgg nga daane sëñ Mbacke Diouf yàgg nga daane jërëjëf Badou Diouf kontaan naa wér naa léegi jàmm laa yëg sax billaay yow rek yaa nekk si fii yëpp yow nekk nga si loolu wax am loolu jërëjëf man nag moom sëñ Badou Diouf rek saa yi sëñ Badou Diouf jërëjëf kenn la nag jërëjëf teera boo àggee dégg naa teera ab batterie baax na ci biir bi daw jërëjëf biir boo ko doon daw da nga dem wana wax naa la ko ñaari yoon chaque jour kay day dem teera dégg naa laa wax jërëjëf dégg nga ko jërëjëf ah lu xewati Diouf de boo wooyee day ñëw moom boo wooyee ma rek day ñëw mooy sa wareef boo wooyee day mooy sa ñëw wareef dama la jëmba waaw ana weexal bi wax nga dëgg day am téléphone waaw waaw day am téléphone day jox ma numéro bi jox ma numéro day wépp la ko dafa ju sur 76 76 waaw 749 waaw 52 waaw 30 30 dama la jàmm nga wér soobu yàlla suñu borom waaw Bada Diouf waaw billaay day def la ko wéef incha allah rabbi wéef ku ko rek jërëjëf waaw jërëjëf laaj jërëjëf dañ la wax bàyyi ko xel rek waaw incha allah teera bi bu ko baax wallaay ak jërëjëf batterie bu yëg bisam jërëjëf yow sa jabar yéen a bëgg a rey sëñ bi yaay sëñ bi de sëñ bi yaay sëñ bi wóor yàlla yaay sëñ bi yow lii kenn nii boo ko mel doon ma jaaxal ma mboolem ku ñëw fii nii bañ nga aajam billaay yaay sëñ bi yow daal nii rek daal kàlla kay sëñ Bada Diouf rek sëñ bee sëñ bi billaay sëñ bi yow kenn nga sëñ bi nag da ngay kenn ci ñun tuwaat kàlla macha allah sëñ bi yow nag isaan moom def nga lépp daal macha allah daal quoi waaw. da ngeen a gën a góorgóorlu. xam ne yéen ndaw ngeen waaye. am ngeen jot. gën leen a góorgóorlu. bëgg naa
li may fajal ni ngeen ko ah man kat boo ma joxe jinne ak rawaan yi ah si mbir dana baax de ah raxasu day ëpp tam ngeen pare man nañu yolaan ñu dem yow na ngeen ko daan waaw waaw taat ka jëf Diouf baax na Diouf waay loo gën a ñàkk jom li jaay yàgg na di. soxna bi wuy ma dafa ndànk rek sëñ bi moom si sa doom ñaata ngeen jom ba ñëw yéen amoo leen benn fulee jërëjëf jërëjëf Bada Diouf jërëjëf ay waay kaw wér na waay. ay waay kaw waay. wallaay jërëjëf ay waay kaw waay. jërëjëf Bada Diouf wallaay tane naa kay barke yàlla ay alhamdulilah waay. tane naa kay ay waay kaw waay. wallaay tane naa pare ngeen pare nañu waaw génn leen sama kër yow door génn leen sama kër yow ñii génn. ñii génn. sëñ amul solo yi waaw tey man ngeen di ndax dañuy génn ndax yow dañuy génn ba mu bu ñu xoolee rek xam ne yow baaxoo guddi baaxoo bëccëg moo jabaram di bon ji ay gaaf yi nañ ko ngeen pare ngeen wax yow ñu yaa ay gaf ñu yaa ay gaf bi nga nekk sa borom kër bi ba léegi si ay problème la ñu yaa ay gaf sa wéru bon yi nekk fa na jàmbaar ñun daal lu leen nañ am xam ne la day son génn leen sama kër génn leen sama kër ñaxal sama xol ñàkk na jom trop wax la ko bëri yéen xam ne sa bàkkaar ni ngeen ñàkk tuum maanaam jëmbi génn sëñ bi leen la sama waroon a kër bàyyi rek foo leen man génn leen sama kër ñàkk na jom trop yéen sëñ bi la waroon a bàyyi toogal na adduna booy wër ku ñàkk jëm bëgg si ñuy jàppale yow ci ñii koroog bu ñu fa jógee kàddu ñaaw yi ma doon wax yaay yow wuy ma bàyyi nag moo wax nga naa ma yow sama yoon news laa wax tàmm nga bu nit ñi ñëwee wax ma loolu métti ba pare nga war maa seddal dama gën a tàng xoolal bul tax ma daan fi ay rab nag bu tax ma daan fi ay rab dégg nga li ma la wax sëñ bi waru koo faj sëñ bi waru woon faj kii wàcce ma sax man damaa sonn wàcce bon te maa bàyyi ba tëdd nag wàcce damaa sonn yow neexal la waxal nag yow xam nga ni ñu si koor sama bopp bi day métti nii sa bopp ma la yéen ñëpp a yem waaw demal ñu ne ku ñàkk jëm la man nii maa gën a ñàkk jëm ñëpp koor gi nit ñëpp nekk sa jàkkee sama morom yëpp ñii dem xëy liggéey ma toog fi di nekk si ay projet yi ne ma dugg si man ku ñàkk jëm laa xoolal sama bopp ma dugg si biir رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا خير الشهور فيك المحبة بلا شرور فيك السنة فيك الضياء رمضان